Déjà, yow do sol lenn lo xamni baxut ci sa yaram parce que sa yaram dafa dem ba ya né yow xalé yi nga jël di len utiliser pour lan kenn waxul li ngay jamb baxul way dañu né la nga arrêté yi ngay def influenceur yi ngay fay té nit ñi japp len xéssal len bañu wéx di wowuñ sa diw il faut sénégalais xam yow yaay kan mais sénégal mom xam fi nit du yom parce que dañu complexe. Ñom dañu complexe ñom duñu att deuk ya la doon joxe dama ne len man lama doon wax tay ak demba ak barki demba ak suba ak gannaaw suba mom lay wax ba tay moy duma jël influenceur lolu man mako wax ta tay la ko gëna mëna wax mané la kuy jaay lu bax do jël influenceur lolu sama inde national la bima koy wax bobu influenceur yi jëlaguñu ñet mais dama len ne man mam ñay man kuma top ak kuma man kuma fassé ding ma baar saouti. Man may neex ndig ma ca rompoy keur ma sa man kuma passé ci adina ding ma bar saouti ndax tubarkal nak ma sha Allah fi rew mi toll ni amul kuma meuna accepte ci ni ma mel nga accepte ma ci ku ci meunta accepte je déconner je ki nuñ koy waxate dindi abonné nuñ koy waxé ci tuba zé abonné man mam jay savo ni ma mel kumu neexul zé abonné daggal sa abonné ci man. Ndax tubarkal la rewmi luma fi beug jamm jëm met bi ak jappale ngay jappale bay balle mais baaxul won non waye tam do na ay dom ak yoy la sama ruuj ci tegal ko ci baaxé won non def ko ci sama souf ta da yow seytane nga yow bébé nga yow da ngay defal ruuj bi ba paré di wut naan ay xaritu amitié ak yoy amitié rek la bañ. Ba paré da nga ñak fayda légui da nga nek emparenté djék de ki dem na djubo xaritam be dem na ko ñoo andon dem na djubo xaritam bele nawlo wu la kenn mu leen jaxati am ñay moy fi indi kenn mu leen jaxati am ñay moy fi waxu sa lu bay ni ah war wa fiya ma pir ki dama yaayam luma ko wax lay def bo yoré sa seytane yow pa meu mi dama denj meu mi dama denj ko am go fi yo lay nan go fi yo wayo motax ma bel go fi yo la wax nak ma del ko raw ma del ko raw am ngay da ngay jël ko raw li xam nga fuñ ko jaay bolok yi bambe won ko ñi bindé li bara son facture mo facture yo la ne fan dama jox ko 5000 mu jënd 5 facture goofi yo rek lay naan jamono ji goofi yo ma am sama taat opéré wu ma 5 la la wax 5 jëndal 5 wala nga jënd 10 avon lay tax sama mbakk li xess
ligue bu la jam bo jinde ben bazin bo jinde ben eh jindale sachet 100 jinde fof 100 ça c'est 100 ça c'est ça wa moy ni sale ni ngone ça c'est yi nga dan jënd dama jënd bu 200 mo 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 gën quoi do mo ko ka ni dox len di bat yalla mo gën créer ni dox len ni e mara amat ya tan ma men mo ko di yo ye doxal ma ki 5000 yow ça c'est 2500 man ni yag jël dama jindé ma ça c'est 2500 facture 5 sa tu bay bu re nga melni rappeur bu baax yi yo no ma yo no bay bo fete bi genn so bi nga jël nga la ko ko jël so bi fa ba pare ami ngay satti bu am fi dia satti bo am fit moy ami ñay yow jël bisu jambour ba paré nan buy bi da tay neexu ci man tak fan la takal sama yéré mam léni mo 78 418 05 94 77 369 04 45 waaw waaw mina sama dom ji yow benen la hmm ñu ma may la ci waata nga andok sa xarit bi restaurant bébé ñass mom yow nawlo woko bébé ñass mom mo la top rek way nawlo woko ay mam ay bébé ñass mom dina am yow fi nawlo wala yow ya ko top rek nan sama xarit gis nga bo xaritam ba mu ñëwé won fof buñ dem la la bu fa dem la wo waté ngay lox am ñaar mo sama morom ami ñay mom da la nap bañ nako ba bu nit ñi employé di wax fi xam nga la la leen wax bébé ñass ñëméwuma dé lool da la fi wax la ja bam bi dég nga da nan bébé ñass yow ma ya ma ñëmé way bébé ñass ñëméwuma lool da la fi wax man nak mané ko wayo bébé ñass ko ni la ragalé man la xam na la di ma xam xaw ma ndax tapen nga de way wan nga jog ci lolou deng nga nu lay ba pare yeen andal ami ñay ñepp ragal ami ñay yeen ñepp ragal ami ñay deng lim la wañe bebe ñaf xamal li ngay wax ngay lox nan ko waaw dang koy pis waxul deug ah dou la toroxal ba pare nit ñi di la commenter de nga ñepp ak lay commenter na bébé ñess mi ñak na fay da mi ñaye patron eh dédé mu ko el fo nga am fulla dama ñoo xéli mo ngi wa dukuna nga re pare ami ñaye ne da nga daan ñew sente diko raxasal ay ndam diko fotal ay yeureum ba pare diko ranger armalam ba pare neena mou lay won nan la kay forotel ma sama jeuker mom lu muy mom lu muy wax ni mom mo non defa waata ba pare yow mouno bay ki nawlo wula ay commenter mouno bay ami nyaay fama la beug
nawlowula ngir ñi xolal xolal ki ak ragal am ñay xolal ñu xol bi ñu xol bebe ñaka ñak fayda am ñay de fi lay xolé bebe ñas nan ko ni am bebe ñas di lox ma bari era fa ki mu xara ka do wala fi ragal mo ko wa bebe ñas ya juddu ci gelem ñu namp la yey xamal ko olof di waxe bebe ñas man yo amu ko allo de nga day fenn day fenn ba pare amna ko mu ragal de mom yaw la ñeme way mom amna emparenté djeg la mom asan ba ñala graaf ñak fayda ñak classe ñak personnalité le sang c'est dans les fesses allemand pourquoi pas n'importe quoi mais fesses allemand pourquoi là ah lo bëgg mu wax la dé dé bé bañ sam nga lo wara def défal nga fé ba par légui ñëwal nga ñëw volcan dé son papa de raja me con mamá y con churro y ve. Cuando me andaba a hacer azúcar, ahora me voy suko jabet nak na ngay seen man ruy rek ma nan ba pare bo wala photo star ndo mo nam xalé kone ko ci ni le ki ko su photo star ruy bu ne mot go fi yo simple la de man duma nan ay sungu bi xalé di defar de man go man sama biir luma ci dugal dama ko xam du yam rek ngay def am ya taw taw ne won bok Librairie da ku ñëk livrer sama morom da ngay neub ciabi sama morom buru bi waade man ñëk am ya té nga xolé bay ba la ciabi mi ngi joy dé day joy rek demone nañ defal ki ñu ko def sax baraka librairie da ni lañuy defante ku ñëk librairie sama nebb na morom jaabe xam ngeen yap ngeen ma nak yene jox leen ki jaabe bay bala tuba yam bi rek mën na reeral jaabe yay bi pare wat na librairie yabaté nañ de dañuy neubante ay tiabi scooter bay bala gis nga sa tiabi bala ma djuk ah bay bala ba libraire mo nek fofu
si lay buma joggé di ngén am problème barké Seigne Fall buma joggé ma len ko jox tiabé han buma xamul bu te tiabé bay bala li nga sol bari na poste torop neul bi ta bo neul sama xara dama am dama video dama fuma togo pour tout ñu ñor ta bi ñu do ko def ñu ñor dama jéxal da do len ko tiabé billahi jëm ñuko ba tiabé gaaw ko fay na ay équipe ta wara ligéré bu ko nga douce bari do ko fon douce am reta nan la ko ñe fi di sama me ñe di fon douce ba do ko fon da nga bëgg douce leen na ma ni min ci douce ba jami jani ni xaaraan de dama la fi taxa toog xaban fa lay may def site bi nii bi ngay naan xawma la man sax may sama mbak baay leen de xamal naa leen ko am na benn maire bu fi ñëw sànq daa mel ni mooy ñuy kàmmul yoole di nëbb seen kanam yi bànn noir la vasine wex tal baangi bi nga xam dang koy diwo melni tubaab bi nga xam dang koy diwo melni talata ndeer mi ngi ni
Ay bay balla demal nga livrer nga melni waxagn sa livrer zoye fexel ba benn bu mu fi depp li ngay ñak jom ak sa bop bu reuy bi potu 5000 bi la amna pot bu 10000 voisine bi chérie dalay wéxal tal bo diwo paré mom ngay tek ci kawam ma alaykoum salam ça va yang ci jam ça va bien ça va dama tok no def ko jugé mba sori won yang ci jam fo jugé ah da ngay jang ma sha Allah yang ci jam 10000 amna pot bu 10000 amna pot bu 5000 chérie mais lolu chérie vaseline bi dalay wéxal tal ngay da nga wota xalé ci réew mi say rak lañ yamalel ñep defuma la waxuma la xassanta wuñu xulawante ju doranta wuñu nga nek mak sama digënté ak mam ndjay sabon la pour wax ci lo xamné xamo len ko man sama digënté ak mam duma nang ko ko yaq mom bu ko nango affaire am la commenter ak vidéo lepp lañ na capturé yonné ko dama né ñoruma bu ko yëgël amna droit dem tanni bër ba di passé ngangul mangang té sama juroomi dërëm duggul ci mom man lima wax sima la ben yon lay toy munuma taxaw ni fantom bu sama xarit la fantom bu sama xarit la mam bassine cham buma yeugalaton legui ma sol sama dal dem waye ku fogg ni mam bassine cham moma yeugal ma dem pour and ak kenen pour wala ma jugo kenen wala pour may def fantom bu kala te yek nga mir bu bari pont man lima wax dafa leer ku yakar ni nak tanni ber bi man nga ci profito pour jubo ak mam ndjay sabon yak nga ko man falewuma kenn kuy wax ci biti fanta yow ko djubolul falewuma ko kulo ko andut ak la anduma ak mom ba demb bima directé ma ngi togat diko wax commenter ni nak ko bayiwul ci katanu yalla ku len bayiwul luñuy tagge dinañ la jaxase nit ak yalla man bañ nako ba tanibe ba dañ ma don gar walé dima sikkel nax man li nit ñi di def lol la dul def li nit ñi di def law la dul def tok na sama 16 mam bassine fekk ma fa dama mam ndjay maniko mu ne ma dama bëgg ki tok ki juk ci 16 nga ñew tok ni maneko nono fima tok baxna mam bassine ñaan ma nit la ma ñew tok ci sen wet te fama tok dama tegle sama dank bolé pat ak organisation ak digne ak personnalité mam bassine buma yeugalaton légui damay juk ma dem waye dama lay wax yow pour sénégal waye deglu ma né dama lay jox yow pour sénégal ay yow bañ la wax lén lo xamné dalay beulé fé wala dara gis nga talibér ba lén amu fa ba ñako ba buñu waxe dama leen nan ku bëggul fanta bëggumako ku andut ak fanta anduma ak mom ku nawlowul fanta nawlowuma ak mom lu way di wax fanta nañu ko boole ñun ñaar man duma na fekk duma yëpp kredit yow xam nga ma bu baax man mam ndjay luma na metto luma jëw wuta def tok fay jox nan leen jël xol ñu tapé ko dafa raat ko man da jaal bu ba jaatam bama xolé ba ki na xamna ki mënuma and ak mom dama koy faxas bala nga dem ndax servir wo ma dara sa dara musul fakk ñew ci man amul lo may servir ci rew mi amana sama alal moy ñew ci yow waye amul lo ma musul servir ci rew mi na andi rafet mun ngeen wax di ñaaw mun ngeen yefi saytane mun ngeen yefi rambaaj man mako wax man ngeen da ngay def yefi mak def yefi xalé bu nekké xalé ngeen sos di bo o def yefi xalé jëm la kon da ngay ni def yeufi mak nit buy and ba xam na ñun ñi mëna tuñu and dañ bay waxante lu ñaaw ak def ju ñaaw ak detaay yu ñaaw dooru mala xasu mala gar walaw mala waxuma la wax ju ñaaw jël nga ko xam na ju mo maaw nga def ko kalaan lamay gotté ak yow
C'est qui que tu l'as fait, moi, la défense à l'école.